ñuy ñëw ci soxna Aïchatu di ko laaj ay masala ci miiraas te yàlla moo santaane woon loolu wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma kon ku yooyofal xam-xam bëgg koo sikkalu lislaam da nga xamul dara ci lislaam jigéen tam sañ naa daan dooleem ci kaw mu tënku ci njàngaleem lislaam ci doxiinam ci waxiinam ci nekkinam na tënku rek ci njàngaleem lislaam dafa am ci saxaaba yi koo xam ne yaayam ju ndaw dafa demoon tool di góob toolam mu tere ko ne ko jigéen du góob soxna sa dem ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam kalaame ko mu ne ko uxruji fa juddi naxlaki laallaki an tasaddaqi minhu aw tafaali xayra demal nga góobi sa tool soo góobee ba noppi def ca lu baax mooy génn ca asaka maye ca sàkk ca sarax waxaat ne usina la kunna fil xuruji li xawaaiji kunna am ngeen ndigal ci génn dox seeni soxla moo tax sunu mag ñi xamoon loolu fonkoon xam-xam fonkoon liggéey soxna astawaalo ku ne xam na ne siiw na ci fonk xam-xam soxna maymuna al kubra ak i bokkam ku ne xam na ne siiw na ci sàkku xam-xam soxna faati silla ku ne xam na ne siiw na ci liggéey mook ñam bokkaloon daara jigéen sañ na jaayante ni góor ñi di jaayantee yaa ayuha nabiyu ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'uhunna kon sañ naa jaayante ni ko góor ñi di defe te bu ñu demee ci réew bi soowu jant xam nañ ne dañoo deltu ginnaaw lool ci wàllu googu jataay bi du ko mate te du ko laaj miraas jigéen am na ci wàllam te bu ñu gëstoo la jiitu lislaam dañ cee gannaawaloon jigéen lool lislaam nag ñëw jox ko àqam ba mat sëkk am na anam yoo xam ne góor a koy ëppale am na anam yoo xam ne moo góor ñooy tolloole am na anam yoo xam ne nag sax mooy ëppale góor kon jox na ko cër boo xam ne ba lislaam ñëwagul musu ko woon a xalaat te am na ci réew yu soow jant ñuy sikkal lislaam ne dafa tuutal jigéen moo tax cëram du tolloo ak cërub góor te ñoom ña koy wax am na ci ñoo xam ne dañuy batale bu ñuy bëgg a faatu ne su ma dee sama alal ji nangam ak nangam këlbu bi moo ko moom sama këlbu bi ci kër gi moomam nangam ba noppi nag ne dañuy xeexal jigéen ndax mu am cëram am na nag taxawaay yoo xam ne jigéen da koo yàgg a taxaw ci lislaam am ci cër boo xam ne moom rek moo ko am góor sax amu ko mën nañ cee tudd rek yu néew ba ci jëkk moo di lislaam ji ba mu wàccee jigéen moo ci njëkk a tàbbi jigéen sañ naa taxaw yëkkati loxoom ne yàlla ba mu wàccee diine ji ci sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam man jigéen maa ci njëkk a tàbbi te mooy soxna xadijatu ba muy gàddaay ne ca xuntima nekk fa ak àndandoom ju tedd ja muy sayidina abu bakrin jigéen moo fa doon ñëw ca xuntima di leen fa fekk di leen jox la ñuy mos di leen jox xabaar ya nga xam ne bëgg nañ koo xam ca Makka te mooy soxna Asma bintu Abi Bakrin kon gis nga xat-xat ya ñu tolloon ak coono ya ak nattu ya bañ fa nekkee ke leen fa doon fekk ba ñu am lu ñuy xéewloo di am xabaar yuy tax ñu xam fu ñu teg seen tànk jigéen moo ko doon def ba ca tege moo di minbar bii nga xam ne ci ajuma ji ci la imaam di yéeg jàkkal ak mbooloo mi di xutba jigéen a ko njëkk a xalaat moo ko njëkk a liggéeylu jox ko hadiya sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom da daan wéeru rek ci daatu garab mu ne ko ala ajalu laka shay'an taqudu alayhi fa inna li ghulaman najjaran am naa nguur soo xam ne ministre la xanaa duma la defal loo xam ne ci ngay yéeg qaala in shi'ti mu ne ko bu la soobee
fa amilatil minbar soxna sa defar minbar kon minbar bii ñuy yéeg bu neexee jigéen mu yëkkati loxoom ne maa ko njëkk a xalaat maa ko njëkk a liggéey def ko hadiya ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy law di law ba nëgëni fu imaam di xutba dee taxaw ci kaw minbar kon nag ku ne jigéen amul cër wala dafa tuuti wala dañ koy tuutal xamoo dara ci taarixul islaam jigéen sañ naa taxaw yëkkati loxoom ne man jigéen maa njëkk a tuur sama deret ci lislaam soxna Sumayyatu way jur Ammar ibn Yasir xam ngeen ne moom la ñu njëkk a rey ci lislaam kon ñi tuur seen deret ci lislaam bu ñu leen doon seet ka jël nag way wa ne maa ko njëkk a def jigéen la kon jigéen sañ naa taxaw wax ne maa njëkk a tuur sama deret ci lislaam kaamil alquran bi ba ñu ko dajalee mu doon benn kaamil ñu bind ko muy kaamil bi njëkk ci àdduna ba ñu ko bindee ba noppi nag seet ku ñu koy dénk mu saytu ko sàmm ko jigéen la ñu ko dénk mooy soxna Xafsatu bintu Seydina Omar ibn al-Khattab kon kaamil bi njëkk am ci àdduna jigéen la ñu ko dénk moo ko doon sàmm moo ko doon saytu loola jigéen sañ naa yëkkati loo xam ne ndam la loo xam ne maa ko njëkk am jumaa ji ñu nekk ci keppaaram ku baax ke ba mu ko santaane topp bi ay sas santaane ne nañu joxe 26 lañ ci njëkk a dajale ba mu dajee di ab lim bu takku ku ñu wax soxna Awa Sarr bokkoon ci njabootu soxna Fat Tuut moom la ko dénk lu mat ren ba déwén moom rek moo ko denc yoonu kenn néew ci loola taxawaay la boo xam ne jigéen taxaw na ko semb bu rëy bi sunu kilifa gi semb it gis ngeen jigéen ñi dañoo tobbiwu sas muy waañu waag la ci aju ñoom ñoo koy liggéey kon xam nañu seen warugar xam nañ seen taxawaay Poroxaan soo fa demee daare maam jaara ja la fa nekk lépp daayira maam jaara yi ay jigéen lañu la xasaayu ndax xam nañu seen warteef xam nañ fa ñu teg seen tànk kon nag kuy wax ni jigéen amul cër da nga xamul dara ci taarixu lislaam xamoo dara ci yoon wi waaye cër biñ ci am benn cër féetuwu ko kaw yàlla nu yàlla sàmmal sunu kilifa gi guddal fanam may ko wér ba lépp lu mu sumb yàlla na ko yeggale ci sago te ñu ànd koog moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu